ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. auzu billahi min ashaytani rajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki daayira Nourou Darayni ñu ngi leen di nuyoot képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi nag tey dañuy ñëwaat ba léegi rek ci àq yi nga xamee ni war na ñaari way dencante yi dañu nekkoon ci àq ji nga xamee ni moom boroom kër gi yoreel na ko soxnaam ñu limoon ko ba dese ci benn bi nag mooy bëgg nañ boroom këramit bu ko soxnaam tàggoo ngir seeti kenn ci ay jegeñaaleem yoo xam ne dañoo feebar wala ku fa bàyyi ko wala ñu woo ko ci lenn loo xam ne nii aw xew la te mu war caa teew mu teew ca loola mu bàyyi ko loo xam ne nii maanaam bu ca teewee du lor boroom këram waaye fekkee teewaay ga nag mën naa lor boroom këram boobaa kon mën na koo bañ a bàyyi waaye nag bu fekkee daal tàggu na ko ngir mbokkam moo xam ne dafa feebar mu bëgg koo seeti wala mbokkam moo xam ne dafa génn àdduna mu bëgg a teewee néew ba ak la ca aju wala mu bëgg siyaare ji ay jegeñaaleem siyaare goo xam ni nag du ànd ak lor moom du ca loru kon boobaa dañuy bëggin mu bàyyi ko loolu àq la ci moom pour mu bàyyi ko kon bu ko defee ñëw ci àq yi nga xamee nag moom soxna ameel na ko boroom këram ndax waxoon nañ hadis boobu yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne inna lakum min nisaikum haqqan maanaam am na yéen boroom kër yi ci seeni soxna am na àq yoo xam ne dafa war a bàyyikoo ci ñoom jëm si ci yéen première àq boobu mooy ataatu fil maxruuf mooy nga topp ko ci li nga xamee ni moom la lay digal fa tutiahu fi xayri mahsiyatillah maanaam lépp lu mu la digal te ak mooy yàlla amu ci rek yow soxna si loola da nga kaa war a topp waaye bu fekkee ak mooy yàlla da caa am nag fala tutiihu maanaam boobaa nag bu ko ca topp wala mu digal la loo xam ne nii dafay sa yaram da cay loroo ndax borom bi subhanahu wa taala buggut ñuy lor doomu aadama maanaam nga sant sa soxna loo xam ne nii wóor nga ni lii ko sant maanaam loru yaramam da cay am ngir lan tiis gi loola tiis kon boobaat loolaat du la ca topp kon ci lim lay topp mooy li nga xamee ni da nga ko koy digal mu nekk digali borom bi subhanahu wa taala wala nga tere ko mu nekk terey borom bi subhanahu wa taala boobaa loola moom àq la ci moom soxna si mu def loolu yonent bi dafa wax ne ma doon digal kenn muy sujjuutal kenn kon jigéen laay digal muy sujjuutal boroom këram kon loolu dañ cey dégge daraja ji nga xamee ni boroom kër am na ko ci soxnaan law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la umirtu almar'atu an tasjuda li zawjiha bu fekkoon ne damay digal kenn muy sujjuutal kenn kon jigéen laay digal muy sujjuutal boroom këram ñaareelu àq bi mooy hirsu maalihi maanaam nga wattu alalam bañ koo yàq bañ koo pasaree li nga koy laaj mu nekk lu jaadu waaye doo jël alalam daal di ko yàq beneen ba ci des mooy nga wattu ab deram maanaam doo jël deram di ca teg dara lu ñaaw di ko siiwal ci ayib yoo xam ne nii gis nga ni nekk na ci moom ndax kenn ku ne xam na ne boroom kër ak soxnaam duñu jegee dañuy mujj jegee goo xam ne nii yaay ak doom sax jegente wuñ noonu mu mujj di ko mën a xamal loo xam ne nii yaay sax mënu koo xamal doomam kon kooku dafa nekk àq ci yow nga wattu ab deram doon bul toog fenn ñu di wax lu ñaaw ci moom
yow it bul yëkkati lu ñaaw di ko teg ci moom. beneen ba ci def mooy bul génn kër gi mukk lu dul dalaa jox ndigal. bul jekki-jekki rek génn dem ak foofu lu mu jege-jege waaye bala ngaa génn na nga ko laaj ndigal ba mu jox la ndigal nga door a dem, ndax xaafisatun lil xaybi bi ma afisallah. kon ginnaaw moom moo la war a wattu ci boo teewee ak bu fàddoo, kon fooy jëm rek na nga ko tàggu. yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ni nee na jigéen ci jigéen ñi mooy jigéen gi nga xamee ni saa yoo ko xoolee rek nga bég ci moom, waaye saa yoo ko digalee mu topp ko. soo fàddoo mu wattu boppam daal di wattuwaale sa alal, nga xam ne boo ko joxoon dara di génn, moo xam dépasse at la wala dépasse weer, loola dana ko ñoŋal ba na ko bëggee woon nga amee ko noonu. du ko yàq ci ñaari weer wala ci benn weer, bu dee weer it du ko yàq ci fukki fan wala ñaar fukki fan, waaye dana ko sàmm ba nanga ko tege woon ci programme mu defar la ko noonu. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jigéen googu nag moo gën ci jigéen ñi. xayru nisaa yi allati isa nasarta ilayha asaratka wa isa amartaha ataatka wa isa xibta anha xafisatka fi nafsiha wa malika. kon kooku mooy jigéen gi gën ci jigéen ñi, ko xam ni boo ko xoolee rek da nga kontaan ci moom, waaye soo ko digalee mu topp ko, waaye boo fàddoo mu wattu boppam waaye wattu sa alal. ñetteelu àq bi mooy booy tukki bëgg a ànd ak moom mu topp la ca loola bu fekkee da laa soob, waaye amoo benn yoon, moom jigéen gi amul benn yoon droit yow ngay tukki bëgg a ànd ak moom muy joxe ngànt. kon bokk na ci àq yi bu fekkee sa borom kër day tukki sàkku ci yow ànd ak yow ci tukki boobee nga topp ko ca loola. kon bu fekkee nag maanaam tukki boobee tegoo ko ci ay sart yoo xam ne yu diis la, yaay jox sa bopp lekk, yaay jox sa bopp naan, te yaay paasal sa bopp, déedéet, yow daal sa coobaree bopp la nga bëgg a tukki ànd ak moom, te tegoo ko ci yenn sart yu diis yoo xam ne yaramam du ko àttan, boobaa koy àq la ci moom mu topp loola. ñeenteelu àq ba mooy saa yoo ko soxlaa mu jox la boppam. nga xam ne sax bu doon ko woor sax wooru ngàttañ lu yi war na laa daal di tàggu ba xam danga ko soxla ci bis boobu wala doo ko soxla. boo ko joxee ndigal mu def ko, boo ko joxul ndigal mu daal di bàyyi. yonent bi nee na gépp góor goo xam ne nii soxla na soxnaam woo ko soxnaam daal di bañ, nee na guddi googee mu fanaan day fanaane merum borom bi subhanahu wa taala, waaye malaayka yi dañ koy rëbb ba keroog ba set di jot. kon loolu soxna yi di ko bàyyi xel bu baax. isaa daha rajulu imraatuhu ila firasihi fa abat an tajia fa baata xad baana alayha laxanatha almalayku xata tusbiha. maanaam gépp góor goo xam ne woona soxnaam yittewoo ko woo ko soxnaam daal di bañ, borom kër ga fanaane mere ko, fa baata al xadd baana alayha, maanaam borom kër ga fanaane mer moom soxna soosu, malaayka yi dinañ ko rëbbu ba keroog ba set di jot. kon bokk na ca àq bi nga xamee ni yow soxna amal nga ko sa borom kër mooy saa yu la soxlaa man laa jot. beneen bi ci des nga xam ne mooy juróomeel bi, wax naa ko léegi, mooy bu fekkee da ngay koor te sa borom kër nekk na fi te tukki wu demul fenn ci koor yi nga xam ne niwut farata, koor googu bala nga kaa def nga tàggu ko. kon defe naa ni àq yooyu àq la yoo xam ne nii munta ñàkk mu bàyyi ko ci soxna si jëm ci borom këram. kon
kon bu ko defee lii lañ leen indiloon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.